mbokk yi gannaaw prestation kuréel yi ak barzan jiwu bi ñu ngi ñaan yàlla suñu borom nangul ñu ni Cheikhul Khadim waxee ci jës bu rek ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati suñ borom defal nu aljana ci màggal gi nga xamante ni màggal lee nañ ko gàmm gi waaye mbir yi du yom foofu dañuy ànd ak sunu sëriñ Moustapha Diop Ndar moom mi nga xamante ni moom mooy leer ci sëriñ Mor Diop ji nekk Touba nekkal ko foofu ci dëkk bu sell bi moom moo nar a def waxtaan ci Sayyidina Muhammadam ak jàngaleem waaye laata muy dikk rek suñu sëriñ Abdoulahi Diop dina dikk ci introduction bu ndaw ci waxtaan wi nga xamante ni sëriñ Mouhamadou Moustapha Diop war na koo amal ci bërëb bi kon ñu déglu sëriñ Abdoulahi Diop su noppee jox sëriñ Moustapha Diop ñu teewlu bu baax a baax waxtaan wi. garab jamono kenn ku nekk mooy garab jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam garab jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa amee ci ab contexte boo xam ne nii àdduna dafa lëndëmoon këriis ak réer tas ak noteel tas ak mooy yàlla tas ak weddi yàlla tas jaamu xërëm tas penc mi yàqu yàlla pour mu defaraat penc mi il faut mu yónni ab yonent boobu nag laata nga koy yónni daf koy judduloo mu jóge ci ñaari waajur ñu tàggat ko yar ko ba keroog muy mat mu yónni ba ñu doog ko yónni kon guddi gi moo ñu sobe ñun moo ñu def ay lislaam bu guddi gi amul woon duñu nekk ay jullit moo tax Cheikhul Khadim xamoon na guddi gi lool li mu ko wax bari na rëy na yaatu na ci wet yu ne li ñu fi jàng ci ñeenti waxtu yi jàll ñeenti waxtu yu yàgg la waaye kenn yokkatu lu tax kaddu yi ay baati arab la waaye maanaa yi daa jógewut àdduna ay kaddu la yoo xam ne ay baat yu ñuy xool la waaye dafa am ruux boo xam ne kenn du ko gis doomu aadama daf koy sentir bu ñu ko doon wax bu bët set nit kenn mën naa bañ a jut kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane na jamono ci bis bii ab diir mu ñàkk ay waajur mu ñàkk ndax ñàkkoon na bàyyi laata bu ñëw àdduna nekk fi diir bu gàtt ñàkk ndey nekk fi diir bu gàtt ñàkk maam ak bàyyi tax deseetul lenn lu dul boromam subhanahu wa taala wajadaka daallan fahada wajadaka aailan fa agna fa amma al-yatiima fala taqhar borom bi jël ko taawul ko boppam yaral ko boppam toppatoo ko boppam ba mu mën a yor garaat bi borom bi subhanahu wa taala soxla mu yónni ko ci jaam yi mu nekk fi ba jóge fi kon kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi gën a jamono tey message ban la ñuy indil mooy ñaari tomb yi nga xam ne nii su résumé waxtaanu Cheikh Mouhamadul Moustapha insha allah ci loolu lay jëm kon moom dinañu waxtaanal kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maqaama ji mu am fa boroomam ba tax kuy woy te wuyu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa wax ji du am xorom lu waaye di wax te booliwu ca Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ji du am solo weesu na loolu sax boroom subhanahu wa taala moo ni ko wa rafa'na laka dikrak fu ñu ma tuddee tudd la bu ñu wootee julli sax wax ashhadu an laa ilaha illa allah dañ ciy teg ashhadu anna muhammadan rasulullah weesu na loolu bu nit ki ne day dugg ci lislaam bala ñoo continuer kii lislaam mat na bu ne yàlla kenn la danaan muhammad yàllaa ko yónni kon kii yàlla yëkkati na ko kon maqaama ji mu am fa borom subhanahu wa taala war koo am ci jaam ñi mooy tomb bu njëkk bi Cheikh Mouhamadou Moustapha war a waxtaane tomb bu ñaareel bi mooy ci boo ko résumé mu gàtt mooy message bi mu indil lu muy indil daf ñoo indil loo xam ne daf fee ñëwoon ngir régler ay problème yu xewoon ci pénc mi problème yooyu nag saa su ne dinañ man di xewaat waaye nag ci ay façon yu wuute ci ay anam yu wuute su boobaa ba tey l'islam dina war a am ay tontu ñeel tomb yooyu kon mooy ñaareelu tomb bi nga xam ne incha allah waxtaan bi dina ci jëm kan mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha jotaay bi duutu ko leeral lenn doomu moomata leerlu mooy ndax kiy déglu dana jéem a xam fi muy waxee loolu mooy li ma ta laaj
mais ku taataan teewlu bu baax a baax insha allah say nopp danañ ci sol loo xam ne dina jàll ci sab xol. kon ñi ngi sàkku ci mbokk yépp ñu yeggale guddi gi borom xam-xam yi nee nañ jàpp nañ ni waxtu wii mooy waxtu bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono. mbokk mu nekk ci ñun lan la bëgg mu tombeeg yow waxtu woowu ngay def lan nga bëgg xanaa ngay déglu ñu di la wax moom mooy kan ba foo boo fi jógee man koo roy ndax borom subhanahu wa taala dafa waxoon ni inna arsalnaaka rahmatan lil alamin waxoon ñu ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana kii maa ko yónni muy modèle boo xam ne moom ngeen war a roy exemple bi ma soxla ci nit ku mat sëkk mooy Seydina Muhammad yéen damaa bëgg ngeen nekk ay nit ñu mat sëkk ay modèle pour ngeen nekk ay modèle nag ci kii ngeen di roy kon pour man koo roy day laaj ñu xam kan muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy laaj ci ñun ak xerewlu kon ñu ngi jox kàddu gi sëriñ bi di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yokk ko tawfiq ba nam ko daan defee rek mu man koo defee noonu ñu dem mu kàttanal ñi ba ñu mën a jël message bi nga xam ne moom la ñu war a jàllale. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi way sopp rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam way dundal guddi juddoom gi fii ak fu ñu mën a nekk ci goxi àddina yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara bu baax di leen balu xaq bu baax di leen bal xaq bu baax di leen ndokkeel ci bis bu mag bi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak balu xaq gi ak ndokkeel gi suñu jëwriñ sëriñ Mor Diop ñu ngi dellu di ñaan yàlla mu yokk aw fanam te yokk ak wéram te yàggal ak talam mu yàgg noo jiite ci wii yoon ñu yàgg topp ci gannaawam li mu naal ci lislaam ji naal ko ci njaboot gi suñ borom àggale ko te nangu ko te def ci barke te lépp ñu ànd ko moom di leen ndokkeel yéen ñëpp di sant tey gërëm alhamdulillahi fii buñ fi waxee ne sopp ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loola wér na fii tey dara manqué wu fi bernde yi mat na sëkk bernde yi biir yi diggante ndawal ak i naan ak yu tàng yeeg yu sedd yi fii dara manqué wu fi te loolu ci màggal guddi gi la bokk fab sa dërëm def ko ci màggal guddi gi kooku lu rëy la alhamdulilahi bokk yi nga xam ne ñoo ko fiq te ñu yaatu lool bàyyi wuñu dara naka noonu it berndey xol yi berndey ruux yi dara mantuwu ci jàng nañ alquran lu bari jàng xasida lu bari def fi mawlid ci anam gu yéeme anam gu sell anam gu rafet kon alhamdulilahi biir yi dund na xol yi ak ruux yi dund na fa jazakum allahu xayran yàlla yàlla yokk leen amiin yokkuk zahir ak yokkuk baatin ngeen gën a wér te gën a man te gën a jëf suñ borom nangu lépp def ci barke lépp ñu def ko ci gannaaw suñ kilifa gi Mawlana Serigne Mor Diop alhamdulilahi rabbil alamin ñu sant yàlla bu baax moom mi nu may nu dundaat ba fekke toogaat fii di waxtaane waat ku tedd kii di waxtaane waat ak juddoom di waxtaane dëyoom di waxtaane message am
yey na moos ci doomi aadama ak fu mu mën a nekk yey na mu dundal guddi gii di guddi gi sallallahu alayhi wa sallam ndax ni ma ko daan waxe guddi la goo xam ne ci la doomi aadama juddoowaat lépp deewoon na diine deewoon ak njub dee ruux dee mbaax dee xol dee rasulullahi bim dikkee la lépp judduwaat sallallahu alayhi wa sallam ni nga xamee ne asamaan si mënta ñàkk jant boo xam ne day fenq teqalee lëndëm ak leer doomi aadama su jógee xam fu muy teg tànkam ba mën a wucc ay teraanga ci àddina te mënu koo ñàkk wa hakaza it jantub xol bii de jantub xel mii doomi aadama mënu koo ñàkk ba bu jógee ay xalaatam set ab xolam leer mu xam fu muy jaar ba mën a jubóog boroomam bi ko bind mën a faggu ay ngërëmam bu ëllëgee mën a dugg ajanaam waloor woo xam ne jantub asamaan si am na ko jantub xol bi am na waloor wu ko ëpp ndax kii mooy tax nit doon nit mooy tax nit doon jàmm yàlla xaqan mooy tax nit mën a jubóog boroomam bi ko bind mooy tax nit xam fu mu jaar ba am ngërëmam moo xam mooy tax nit mën a tabbi aljana jee nga xam ne suñ borom da ko préparé ngir moom moo tax borom bi ci boppam bi mu koy présenté yaa ayyuha nnaas qad jaakum min allahi nuur qad jaakum min allahi nuur wa kitaabun mubiin yahdi bihi llah man ittaba'a ridwaanahu subula salaam wa yuxrijuhum min adulumaati ila nuuri bi iznihi wa yahdihim ila siraatin mustaqim xobu bool boobu présentation bu mat xad jaakum min allahi nuur mooy dikk na fi yéen suñ boroom yebal na mu dikk fi yéen ak leer leer gu ànd ak kitaabu mubiin téere bu leer naññ nga xam ne suñ boroom kum namm nga tegu ci yoonu jàmm ba àgg ci ay ngërëmam tege ci siraat mustaqim doo fakkastalu doo daanu doo réer yow toppal leer gi toppal téere bi qad jaakum min allahi nuur leer fu mu dëkk ma lëndëm jóge fa lenn ci mu fassiru ni nee nañ nuur ci aaya bi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu neete feneen laqad jaakum rasulun min anfusikum dikk na ci yéen bàyyi koo fa yàlla ndaw loo xam ne mi ngi bàyyi koo ci yéen bu neexoon yàlla day yebal malaika bu ko neexoon mu yebal jinne bu ko neexoon ci coobare mu yebal njab mala waaye ku mucc yooyu bu ko yebalee ci biir nit ñi duñ déggook moom duñu méngook moom waaye suñ borom ci nosam yemul ci yebal nit waaye min anfusikum ku bàyyi koo ci seen xeet wi ngeen xam ndeyam te xam baayam xam démbam xam tayam xam jikkoom xamuk njubam xamuk matam xamuk doyam kii du ngeen ko laajte kii buy wax ak yéen ku yomb a dégg la bokkut ak kuñ naan kii fu mu bàyyi ko ban dëkk la bàyyi ko ban xeet la bàyyi ko bañ waaso la bàyyi ko kon nee na ki ma yebal mi ngi bàyyi ko ci yéen kii du ngeen ko laaj du ngeen ko jeex kookaa gën a yomb a déggul wala boog jaakum rasulun min anfasikum ci qiraa ibnu abbas mooy ki ma yónni ci yéen mu dikk bokk na ci ñi gën a sell ci yéen ñi gën a sell ci yéen muslim jël na ci abu hurayra mu wax ne sallallahu alayhi wa sallam wax ne suñ boroom moo bind
génne ma ci banu Hachim génn ci Kinaana te banu Hachim day ku ñu xam la ci ak njub ku ñu xam la ci leer famille bu ñu xam la ci sell te Rasulullah daana wax naan lam yaltaqi abawaaya ala safa Jibril nee na xallabtu mashariqa al ardi wa magharibaha falam ara bani abin afdala min bani Hachim Jibril nee na jàllar bi naa penku jàllar bi sowu waaye gisuma ay baay yu gën yu sell ni banu Hachim mi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko kon suñ borom présenté ko nii ne leer la présenté ko nii it ne kenn la ci yéen ngeen xam léppam présenté ko it ci ñi gën a sell ci yéen la bokk sallallahu alayhi wa sallam bind ko nag ci ay mat indi ko fii bind ko nag ci ay mat rasulullahi dafa dajale mat yëpp alkamalaat mat yëpp la boole alkamaalu ruuxi mat sëkk ci wàllu ruux ak jokkoo digganteem ak boroomam alkamaalu nasabi mat sëkk ci wàllu askan ci set wecc ak sell moo tax waykat bi di ko way naa ko yaa tahir alxasan ibni tahir alxasan ibni tahir alxasan ibni tahir alxasan ki nga xam ne ki yaay sell maam di aji taaru ji maam di aji laab ciy maam muy kii kon indi génne ko ci alkamaalu nasabi mat sëkk ciw askan alkamaalul xilqi wal xuluqi mu dikkit nekk ku mat sëkk ci bind bi ko yàlla bind ñii gëstu ci moom dañuy wax ne bind ba mat ga rekk ak taar ba ak leer ga ak charisme ba loolu képp mënoon naa tasaare mission mat sëkk ci bind ba tax Sëriñ Tuubaa naan ko wa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walam yura fi chemi ki gën a mat ci nit ñi boo xoolee bind bi zahir bi képp mu fees la dell doy la boo jëfanteeg moom mos ko nag mu gën a neex jikko gën a rafet jikko gën a nooy jikko bitti bi di woote zahir bi jikko ji di woote kii fokk mu bari ku ko wisi dafa bari njëriñ moo tax dinaa ci ñëwaat kon mat sëkk ci wàllu bind bi ko yàlla bind waaye mat sëkk ci wàllu jikko xanaa borom bi moo ko seedeel ne ko wa innaka la ala xuluqin azim yow jikko ju rafet ju nekk ju ñuy wut ju ne yaa nga ca njobbaxtam la kii mooy mawsuuatul axlaaq kii mooy téere ba mag bi nga xam ne lépp lu jikkoy rafet yi moo ko boole ci diggante ñaari feggu wa innaka la ala xuluqin azimin kon dikk indi mat sëkk ci wàllu jikko mat sëkkit ci wàllu ay xasab mooy ay jaloore sallallahu alayhi wa sallam moo fi fekk xeet woo xam ne gay na day na sëkkatal ñuy përti përti di sànni lu nekk di jeqi pënd bu leen rasulullahi ne quulu laa ilaha illa allah ñu wéy wan ko gannaaw xëpp ko suuf mu topp leen di leen lugg di leen jat ci jikkoom yu rafet ja ba ñu wëlbati ko ñëw boo fi kanamam dooni surga dooni jaam ne bokk seeni bët di ko déglu ne ko loo wax ñu def ko loo aaya ñu bàyyi ko ne ko géej gii boo ko xuusee ni ñu xuus ko xuus leen ko ñu xuus ko ànd ak yow xoolal fañ nekkoon ak fi mu leen jël ak fi mu leen indi kon boroomi jaloore la ñaak fukki at ak ñett la fi def ci woote téye addina bi ci wàllu xam-xam wàllu civilisation wàllu njub wàllu diine juróom-ñetti at yi juróom-ñetti téeméeri at kon mat sëkk ci wàllu jaloore kon mat sëkk ci wàllu ruux mat sëkk ci wàllu bind mat sëkk ci wàllu jikko mat sëkk ci wàllu
ay jaloore waaye mat sëkk ci wàllu diine inna diina inda allahi al islam suñ borom andi ko tudde ko li jaam yi gën a bëgg tudde ko li jaam yi gën a bëgg mooy rahma suñ borom da ko jëkk a présenté nubuwaam da nga dem ci alquran ba addinay tukki ñu koy jàng borom bi dex na wa is axasa allahu misaqa nabiin lama aataynakum min kitabin wa xikma summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum tuminunna bihi wala tansurunna qaala a aqrartum wa axastum ala dalika isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min alshahidin borom bi moo jëkk a présenté rasulullahi présenté ak nubuwa mooy yonent gi nga xam mooy mbóot mi moom la def ci moom ba yónni ko mu jëkk mu présenté ko yonent yi laata nun yonent yi la waxal signé ak ñoom pacte kenn ku nekk yónni na la jox la téere jox la xel mu rafet boole ci ne la signeel ne Muhammad saa bu dikkee dëgg ko gëm fokk te dëng ko topp fokk la tu'minunna bihi signeel ne faw dëng ko gëm wa tansurunnahu faw it danga ko jàppale ci wooteem bi yonent bu nekk borom bi siñente na ak moom loolu mu jaayante ko nga xam dafa mel ne ñoom séedu ko yonent kon gëm rasulullahi ak nangu koo jàppale bu leen fekkee ci jamono moo koy validé loolu mooy validé seen mission ñoom la tu'minunna bihi wala tansurunna a aqrartum ndax li ma wax la ngeen ko def yonent yëpp de aqrar naa daañu ko def mu ne fashhadu kon seede leen ni yéen a ko wax wa ana maakum min ash-shahidin man mi nga xam ne danaa fekk lépp ma ànd ak yéen seede kon gis nga rasulullahi ni ko borom bi yëkkatee ci biir yonent yi kenn ku nekk nga jaayante ci ne bu dikkoon fekk la jabalu nga gëm ko te danga ko topp danga ko dimbale ñu signé loolu mu wàññi ko waat présenté ko doomi aadama yi ana nit lu gën ci moom di tax mu nekk nit lu suñ borom gën a bëgg ci jaam bi mu mel ni mooy jikko ju rafet mu présenté ko nit ñi wa innaka la ala xuluqin azim yow kat yaa ngi ci njobbaxtali mboolem jikko yu màgg yi rasulullah yi wax ne innama bu'istu li utammim makarim al axlaq sama borom daf maa yónni ngir ma dikk tabax si jikko yu rafet yi kon nii lañu ko suñ borom présenté ñun nit ñi mission ci boppam de message am suñ borom présenté ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónni wu ma la dudul ngir yërmande ngay yërmande ñeel bindi fi yépp ñeel bindi fi yépp la wax yërmande ñeel malaayika yi yërmande nit ñi yërmande jinne yi yërmande mala yi yërmande yi nga xam ne sax amuñu ay ruu rahmatan lil alamin la borom bi wax yónni wu ma la lu dul ngay yërmande ñeel lépp lu ma bind man yàlla wa tax rasulullahi daana wax naan innama ana rahmatul muhda man ma yërmande ji nga xam sama borom daf ma leen a jox allahu ya'lamu haysu yaj'alu risalata suñ borom moo xam dëgg-dëgg saa su nekk ku muy yónni ak ci lu mu koy yónni ak ci ñu mu koy yónni yàgg naa ko wax ne xeetu sallallahu alayhi wa sallam mbooleem problème yoo xam ne xeet yi dañ ko doon am ba mu nasaxal leen alak leen ñoom mucc nañ ci ba mu des benn boobu problème boobu moo tax yàlla yónnee ko ci mission réglé boobu problème damay wax ne xeet la woo xam ne fi ñu àgg ci bari
aw xeet musu fee àgg lu mat 7 milliards doomi aadama ñu ko ci kaw suuf wenn xeet musta weesu nangami junni kon néew daana tax aw xeet alku néew ndax du mën a dékku coxar gi ci nature bi du mën a dékku benn bàyyi may wala du mën a dékku ndox mi wala du mën a dékku ngelaw li kon néew ci boppam daana tax aw xeet alku xaatu rasulullahi ñoom mucc nañ ci néew fi ñu àgg ci bari xeet mosu fi àgg ñàkk ci boppam daana waral aw xeet alku ndax du mën a jëfandikoo environnement bi ba amal boppam lim soxla ci dund am na jamono joo xam ne watt di lekk la ñuy def wala ñu rëbb lekk kon yaag njaay àll yi na ko siq benn ñu fàdd wala nga fàdd leen tey macha allahu li ne ci kaw suuf ci koom-koom 7 milliards yi fi nekk li fi nekk mën naa dundal ñetti yoon 7 milliards kon xeet la woo xam ne ñàkk du leen alak mukk xeet la woo xam ne it xeet yi fi nekkoon réer ñàkk a xam loi yi nga xam moo tënk nature bi ñàkk a xam seen borom dana leen alak alhamdulilahi xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci xam-xam foo xam ne aw xeet mosu fa àgg dem na ci jaww ji wuti fa xam-xam indi dem ci biir suuf génne xam-xam ku mën a fab bëtub nit ki nga xam ne mbuusum ndox su woyof la nga dagg ko génn ci jàngoro faj ko delloo ko ci borom muy gis kooku xam-xam musu mënu ko weesu kon xeet la woo xam ne fi ñu àgg ci xam-xam xeet musu fi àgg ci xam-xam kon fi ñu àgg ci bari xeet musu fee àgg néew alagu leen fi ñu àgg ci am xeet musu fee àgg ñàkk alagu leen fi ñu àgg ci koom-koom xeet mësu fi àgg ñàkk alagu leen fi ñu àgg ci xam-xam xeet mënu fi àgg mësu fi àgg kon riir alagu leen waaye luy seen problème mooy jikko kon problème mu xeet bi mooy jikko kon gis nga nekk saa su nekk yaa ngi dégg yu bees ay phénomènes yu bees lu tax ñu wax ne li fi ne ci ay milliards doomi aadama li fi ne ci koom-koom mën naa dundal ñettam te ñàkk gaa ngi ne gàññ xam-xam bi dem na fu nekk te wopp jaa ngi ne gàññ addina ma ngi fees bari aw nit ñu nekk am nañ fu yaatu fuñ mën a nekk te teewul xëccoo suuf bi ak guerre yaa ngi ne gàññ kon lu am fopp ji am problème bi am allahu yaalamu haysu yaj'alu risalata xam na ki muy waajal ak ñam koy waajal ak jàngoro ja nga xam ne moom dafay saafara si kon innaka la ala xuluqin azim yaa ngi ci kaw jikko yu rafet yépp ñuy bàyyi ko ci yow nga di ko wax nit ñi di ko dégg nga di ko jàngale nit ñi di ko gis yow yaa baax ci xeet wi rasulullahi ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi man yàlla moo ma yar rafet nu mu ma yare suñ boroom ku mu yar nga yaru ku mu yar da nga mel na ko neex da nga mel yow na la neex moo tax Seydina Aïcha suñu ndey Aïcha radiallahu anha bañ ko laaj rasulullahi mooy kan dafa luy jikkoom dafa ne kaana xuluquhu alquran jikkoom mooy alquran bi yàlla wàcce mboolem lu mu tagg mi ngi ci mboolem lu mu xarab mi ngi ci mboolem lu mu digle nit ñi ko war koo def mel ni mi ngi ci lépp lu mu aaye mi ngi ci Aïcha nee na rasulullahi mooy alquran jikkoom mooy quran juy dox ci kaw suuf moo tax mu mat sëkk kon li ko indi mooy faj jikko message am bi mooy rahma risalatuhu rahma wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónni wu ma lu dul ngay yërmande ñeel bindi fi
yërmande bokk yi mooy li nga xam ne doomi aadama mën naa doy le lu nekk fii doomi aadama mën naa doy le xam-xam mën naa doy le am-am mën naa doy li ak gudd fan mën naa doy le mbooloo doomi aadama mën naa doy le lu ne am ca loo xam ne doy na ko soxlaatul sax mu yokk ba mu des yërmande moo di doomu aadama du ko doyle mukk situation bu mu mën a nekk ma ngay soxla ndool lenu yërmande ki am doole ba mën a fudd du yëg dara ci yaramam lu ko naqaree wér pëlëg kooku soxla ko ki wopp tëdd soxla ko gode soxla ko mag soxla ko ki am ba giijal soxla ko ki ñàkk ba yurub dara soxla ko ki wér soxla ko ki wér di soxla ko ki am mbooloo soxla ko ki ko ñàkk soxla ko kiy dund soxla ko kiy dee soxla ko nit soxla ko jinne soxla ko malaayka soxla ko bàyyi may soxla ko nature bi soxla ko borom bi ne ko lii nga xam ne ñépp ci am soxla te kenn du ko doyle mooy sa risaala mooy sa mission rahmatan lil alamin lii moo tax kii fokk ñu sopp ko fokk ñu topp ko ndax li mu yor dafa bari njariñ kenn du ko doyle kenn du ci doylu yërmaande ñeel yéefar yi ndax aw xeet nekkoon na fi woo xam ne ku ci masa mooy yàlla ba taataar sa borom foofee la lay fekke ak mbugal mu teew jàgg ngeen xawmu luutin gaa yi luut yooyu nga xam fa jaal na aaliyaha saafilaha suuf sa la fab këpp ko ci seen kaw ñoom xaarewu leen sax bis ba yowmal qiyaama mu atte leen wa kullan axasna bi zambi kenn ku nekk bakkar ba nga def moom laa la jàppe alak la xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci yërmaande rasulullahi suñ borom dafa ne wa ma kaana allahu li yuazibahum wa anta fihim fii ki yaa ngi seen biir du ba leen betteeg mbugal kon yërmaande ñeel yéefar la yéefar ne fi kon di ndaataa talax ba bis ba muy dee kooku yërmaande la ndax yàlla bisub dund bu mu la dolli jox na la chance nga wëlbatiku jox na la chance nga tuub jox na la chance nga dugg aljana tax gudd fan baax na lool dina waral aji dëng ci am chance tuub génn ci ndëng dina waral aji jub ji am chance yokk aw yiwam kon ni nga xam ne suñ borom du bette yéefar yi ak mbugalam ci saase kooku seen yërmaande la yërmaande njël munaafiquun yi rasulullahi communauté saxaaba yi da wax saxaaba yi ñu nekkoon ci dëkk ba di Makka ak Madina amoon na fa ñoo xam ne ay munaafiquun lañu woon naafiq mooy koo xam ne ngay wax ci bitti bokkut ak li nga fas teb xol boo nekkee ci pénc bi rasulullahi wax nga apprécier li mu wax fooral ko dëgëral ko boo duggee sa kër yaak say gaay di wax leneen rasulullahi xam leen jàkk xam leen kenn par kenn lenn ci saxaaba yi xam leen kenn par kenn waaye teewul ci yërmandeem ja mu suturaal leen ba kenn toroxul leen kenn toroxulul seeni bokk kenn toroxulul seen njaboot te mu xam ko léeg-léeg kenn fël kenn ci saxaaba yi buur ne rasulullahi bàyyil ma rey ko mun a déedéet bëgguma ñu wax ne inna muhammadan yaqtulu ashaaba ëllëg ñu ne rasulullahi muhammad day rey ay àndandoom du ma ko def xam leen ñu nekk foofu di dund di dee ñu jullee ko rob te mu xam lépp kon ci yërmande ji mu muur leen balaa mu sutura jullit ñi muy seen yërmande ju leer ndax mooy ki nga xam moo leen génn ci lëndëm dugal leen ci ak leer mooy ki nga xam moo leen di wommat ci yoon wi nga xam ne mooy tax ñu am ngërëmal yàlla mën a dugg aljana kon yërmande ñeel ñëpp ba bàyyi may fi kulli zaati kabidin ratba ajir la waxoon ne lépp luy temp lépp lu amul res di dund lépp luy dund rek mën nga caa fàggub sarax mën nga caa def sarax am ci tuyaaba kooku yërmande bàyyi may la
newoon na it ku ci yor ak njëmbat ñu woote woon ku ci yoroon njëmbat ba koo jëmbat ci suuf ñu woote bis penc ne ñëw leen bis penc taxaw na nga ko jëmbal ba noppi doog a wujj kii yërmande la sax ñeel garab yi ak lépp kon rahmatan lil alamin shari'am ci boppam di aw yoonam yërmande la diineem ci boppam yërmande la ndax mooy al islaam mooy assalaam jàmm politique am ci boppam yërmande la ndax mi ngi ko teg ci shura diisoo économique am ci boppam yërmande la ndax mi ngi ko teg ci maanaam bokk du capitaliste loolu indi azaka di sédd ji nga xam ne loxo seen loxo jotul seen gannaaw système social am yërmande la moo tax waxtu nekk muy fooral bokkoo ak dimbalante ak topp ay waajur ak déggal kilifa ak dimbale aji néew doole ak jokk ak bokk kon système social am ci boppam yërmande la ay atteem ci boppam yërmande la wala yajrimannakum shan'aanu qawmin ala an laa ta'dilu nit ki lu ngeen mën a séq lu wees lu ngeen mën a séq bis boo koy atte na nga ko teg ci yoon na nga maandu kon sharia am atteem yërmande la geeram sax yërmande la geeram nga xam ne geer moom yërmande waratu faa xaj waaye geeram yërmande la bul rey gone bul rey jigéen kilifa diine ko beru bu ko rey bul dagg garab bul taal safara geeram sax yërmande la jàmmam di yërmande kon kii léppam yërmande la wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin أحمدنا رحمتنا حاجتنا نهمتنا محمودنا فراتنا والجود نصر اليمين إني أخاف الجميع مسليا على رسول مسلما على وصول باسم في كلمه jërëjëf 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 lépp mbir ba dina wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin alquran ci boppam dañuy wax ne borom xam-xam yi téeméeri aaya moo ci aju ci jaamu yàlla mooy farata yi nga xam ne moo tax nekk julli 803 aaya jëm na ci luy rafetal jikko yi luy sonni ci jikko yu rafet yi kon téeréem ci boppam téere axlaaq la téere yërmande la kon sallallahu alayhi wa sallam lépp yërmande la nun ak moom tey jii lépp yërmande la borom bi lu mu waxoon qad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim ku fees dell lëkk yërmande la ibnu abbas day wax ne suñu borom mësta boole ñaari turam yooyu jox ko nit mooy rauf ak rahim lépp di firi yërmande gu xóot sallallahu alayhi wa sallam ci yërmande ji ne woon na xayaati xayrul lakum wa mamaati xayrul lakum yërëm xeet wi bu fu ne yéen bu may dund nekk seen biir moo gën ci yéen ndax tuxdisuuna fa yuxdasu lakum saa bu ngeen gaggee ma gàgganti leen saa bu ma gaggee sama borom gàgganti ba kon nekk gi ma nekk ci seen biir di dund ak yéen seen yërmande la ndax saa bu ngeen gaggee wala ngeen di bëgg a jaxase ma gàgganti leen ngeen teguwaat ca yoon wa
kon borom bi ci boppam lii mu ko def la wax nañ ko waxtaane wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis loola mooy gàmmo waxtaane lan waxtaane yii mu ko defal benn boo ci tas ay téere nga ciy génne kon lii mooy xasida yi ñu jàng yi mooy mawlit yi lii mooy waxtaan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xaddis ne bu ëllëgee xeet wi ni mu baaxee ci ñoom fii nee na bu ëllëgee yàlla suñ borom day samp minbar yonent yi da leen di sampal ay podium yonent bu nekk toog podium mi leer yonent yépp toog nee na man sama podium duma ca toog nu muy def taxaw temm ci kanamu yàlla borom bi léeg-léeg rek mu ronni yàlla ne ko ummati sama xeet wi yonent yépp gi toog seeni podium di xaar ba xam lu yàlla lay def seeni xeet toog jàkkaarloog ñoom rasulullah nee na sama toogu man duma ca toog damay taxaw fi kanamu yàlla léeg-léeg rek ma jox ko yaa rabbi ummati sama xeet wi dem ba mu yàgg borom bi ne ko Muhammad loo bëgg ci sa xeet wi mu ne ko ajjil xisaabahum dama bëgg nga jukki leen rek la seeni biir ñu jàll ñoom borom bi ne ko aywa li nga bëgg lay def nañ jukki xeetam wi di rek la seeni mbir am na ñoo xam ne ñu ngi dugg àjjana ci yërmandeem yàlla am ñoo xam ne safara yey na leen ma ràmm leen ñu dugg aljana na may ràmm di ràmm bu ñu andil ma benn liste boo xam ne ñoom ñëpp ñu ko woon safara ma génne ñëpp ba nga xam ne xaasi Malik mi nga xam ne mooy brigadier safara dafa dal di jóg ne ko innaka ya Muhammad lam tubqi li ghadabi rabbika fi min ummatika shay'an lam tubqi li ghadabi rabbika fi ummatika shay'an biri gëjëb safara ba dafa daal di mer ndax moo seen këram nga fees ne ko yow Muhammad na nga xam ne nag sa mborom mer mi meroon bëgg ko faj ci nii bàyyiloo ko dara sallallahu alayhi wa sallam kon kii xayaati xayrun lakum nee sama dund moo gën ci yéen di ñu gind di ñu teete di ñu yee di ñu jubale nee na sama faatu ba tey moo gën ci yéen ma di leen jéggalul yàlla bis bu ñu demee yowmal qiyaam nii lay def ak yéen sallallahu alayhi wa sallam kon kii fokk ñu sopp ko fokk ñu topp ko kii fokk ñu gàmmal ko fokk ñu waxtaane ko fokk ñu tagg ko fokk ñu bakk ko ñoo yey kon bokk yi nag ci jikkoom ju rafet jooju nga xam ne moom la ko yàlla yónnee mu war koo jàngale ci yërmandeem jooju nga xam ne nag mooy mission wam moo tax bi mu dikkee dafa jëm ci tabax ab société lépp nag lu yàlla bind day dem ak yàgg da koy jàpp day usé day dem moom yàgg day mujj day yàqu day mel day tas kooki ci mbóot la mu yàlla def ci lépp lu mu bind kullu shay'in haalikun illa wajha kon rasulullahi dafa tabaxoon ab société boobu nag mu tabax ko def ci ay garantie yoo xam ne mooy tax société ba doon société bu mucc société bu dal société boo xam ne la yàllay xaar ca moom dana ko mën bu ñu fàttee ne bokk yi ñun noonu ñooy xayra umma kuntum xayra umma uxrajat linnaas lu tax ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar alquran ne yéenay ngën ji xeet ñun ñii ñooy ngën ji xeet yi ana mission bi ñu def ngën ji xeet mooy ñun dañuy digle lu baax tey aaye lu bon bi maanaa jikko ji nga xam moom la Rasulullah indi fokk dañuy liggéey ci chantier boobu di jikko digle yu bon yi di digle yu baax yi di aaye safaan yi kon Rasulullah tabax aw askan woo xam ne bëgg na moo doon askan wu bokk yëg waaye bëggam askan wu jàppoo bennoo
waaye askan woo xam ne kenn ku nekk da ngay am responsabilité ci sa moroom kenn du dogoo gis nga da nga koy fekk mu di ko misaal di wax ne bunyaan marsuus jullit ñi seen nekk day mel ne bunyaan marsuus mooy tabax boo xam ne dafa jàppaloo birig jàpp ci birig poto jàpp ci birig lento jàpp ci kaw ci poto tabax day misaal lu dëgër loo xam ne dafa fegu ba kenn du ko mën a bët askan woo xam dafa bëgg mu nekk askan woo mel ne bunyaan marsuus ab tabax waaye askan woo xam ne it ida ishtaka minhu udwun tadaa lahu saa'irul jasad bi sahari wal huma askan woo xam ne it dañuy bokk naqar di bokk mbégte bokk ak yëg luy metti fépp di ko mettitlu fuy neex fépp di ko bànneexoo askan wu bokk ak yëg kon la bokki naqar te bokki mbégte mu ne jullit ñi ci seen soppante seen jàppante dañoo war a mel ne wenn yaram cër bu ci metti ñëpp cër yëpp di ko jàmbat kon misaal la ci bokk gu yëg lee nekk misaal ci bokk ànd ngir dëgër fegu ba dara du leen yëpp bi des mooy askan woo xam ne askanu masuuliya la mooy tudd ko mujtamau safina al mustahamma rasulullah dafa waxoon ne jullit ñi ci askan wi dañoo war a mel ne ñu luye gaal gaal ñu ko luy dugg ci dex gi mool yi xam nañ ko ñii ne ci kaw gaal gi ñii ne ci suufu gaal gi ñi ne ci suuf buñ soxlaa ndox dañuy yëg ci kaw mën a am ndox tànk ndox dikkaat suñ demee ba yàgg buñ nee tàyyi nañ ci yëg bi wala ñi ci kaw nit ñi dañoo soof dañu jéggi saa su nekk luy pexe nañ bënn ci suufu gaal gi di fa am ndox Rasulullah nee na bu ñu waxee loolu nañ téye seen loxo de buñ leen bàyyee ñoom ñooñu daañu alku ñi ci suuf alku ñi ci kaw alku kooku mooy askan boo xam ne Rasulullah dafa bëgg kenn ku nekk ñenn ñu nekk awliyaa u baadin ñu ci nekk responsable yoo xam ne dañuy jox seen kóllëre ña ca des ñu ànd di laabirante di jariñante di bokk di digle aw yiw mu njariñ ñëpp bokk di ay mu nekk njariñal ñëpp kon Rasulullah jëmoon ci tabax aw askan woo xam ne tey jii ñu ngi dund jamono joo xam ne war nañoo dellusiwaat ci daaram ji nga xam ne mooy jàngale jikko yi fa baatum njàngaleem ngir delloo si askan woowee ndax askan woowu rekk nu jik askan woowu rekk ñu mën a may ak mucc fii fi àddina man ñoo mayit ak mucc alaxira Rasulullah tabax askan wi ci ñaari kenok al uxuwa ak bokkoo ak kenok siyaanat al xuquuqi wal xurumaat te mooy sàmm àq yi te sàmmante worma yi soo demee ci alquran baada audu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim borom bi mi ngi wax aaya joo xam ne dëxëñ na ci lu bari ci dundiini askan wi Rasulullah jàngal na ko saral na ko moo xam ne yaa ayyuha alladina amanu mi ngi ko tàmbalee ci audu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim innama almuminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqu llah laallakum turhamun yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna xayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanaabazu bil alqaab biisa lismu lfusuuq ba'da al-iimaan wa man lam yatub fa ulaa'ika humu zaalimuun yaa ayyuha alladina aamanu ijtanibu kasiiran mina zanni inna ba'da zanni ism ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله kon bokk yi aaya bii buñ ko jëlee nañ ci waxtaan andi déglu rasulu rahma risalatu rahma idan tëb yërmande ji mission bi nga xam mission yërmande la te nga xam ne ñoo ko tax a jóg borom jikko yu rafet yi nga xam mooy professeur jikko yu rafet yi ana lu mu ñu jàngal ci dëkkin wi ndax yàlla ñu mën koo jariñoo tey ji suñ toogaay bii ci guddi gi ci màggal gi
borom bi di wax ne innamal mu'minuuna ixwa jullit ñi ay bokk lañu ay bokk lañu nit ñi ci kaw suuf ay bokk lañu benn mooy uxuwatu fi diin wala uxuwatu fi tiin bokk ngeen bokk diine di sàmm ndigali diine ji ak i àqam dund ci jàmm wala bokk ngeen bokk bind bi leen yàlla bind nit ay moroom ma ñoo bokk suuf suñ leen bindee ñoom ñëpp ci aadama lañ bàyyi ko te aadama suñ borom mi ngi ko bind ci suuf kon innamal mu'minuuna ixwa rasulullahi nee na alquran nee na jullit ñi ay bokk lañu bokk yi nañu dund bokk gi bokk ni ko olof waxee dafa leer mooy da ngeen di bokk diw mbokkam la waaw kon nañu bokk yéene te bokk yitte lépp lu ci waay yéene morom ma yéene boppam na ko yéene morom ma rasulullahi wax ne laa taxaasadu bu leen añaanante da yàqu bokk wala tadaabaru bu leen foñante da wanante gannaaw da yàqu bopp wala tabaaxadu bu leen bajante da yàqu bokk kunu ibadallahi ixwaana doon leen yéen ñëpp ay jaami yàlla ndax yéen ñëpp yéen a bokk métier yàlla jaamam yëpp bokk ñoo bokk métier moo tax ibaada mooy seen métier moo tax ñu tudd ay ibaad ay jaam lañu jaamu mooy seen métier ñu bokk fu ñu leen affecté benn place te muy àddina kon fokk ñu doon ay jaami yàlla yoo xam day nangoo bokkoo nañ delloo si bokkoo googu moo xam bokkook diine gi la moo xam bokkoo nit gi la ñu def ko ci suñu biiri kër def ko ci suñuy quartier waaye def ko ci suñu réew jamono bi coow li bari na ñoddi konte bari na dëddonte bi bari na bañante bi bari na fokk ñu dellusiwaat ci njàngaleem alquran dellusiwaat ci njàngaleem rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndañ wattandiku kañaanante te wattandiku dëddonte wattu bañante te doon ibadallahi ay jaami yàlla yoo xam ñoo yem dëgëre ixwaanan def ay bokk suñ bopp ci biir bokkoo googu tax na rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba ci sax nga dog sa mbokkum jullit nga dog ko gàddaay ko rasulullah jàngale na wax ne dagganul ci ab jullit bu mu tong mooy mu boycotté moroomum jullit lu ëpp ñetti fan ku xam doomi aadama day mer doomi aadama day foñ doomi aadama day xuloo waaye meral waaye ñetti fan xulóol waaye ñetti fan gedd ko waaye ñetti fan bu mu ko ëpp ne su ñetti fan yu matee kenn ku nekk na jóg see jéem a seeti moroomam jox ko loxo nuyoog moom bu fekkee ne fay na ko ngir bokk yiw wa su fekkee ne bañ na na nga xam ne moo dese bakkaar ba moom waaye yow mi jut yow génn nga ci tong gi sallallahu alayhi wa sallam lii la jàngale kon booy côté nit tongu nit jëme bu kenn xamut ndax kat boo ko seetee ñaare ki dikk di bëgg a juboo moom dikk na ak wayaf dikk na ak torox lu ñaare kiy bañ am na esprit bu ne ci moom ne moom dafa dominer ci dara am na xeetu rëy gu ne ci moom am na xeetu waru gu ne ci moom lu mel ne xeeb mbokkum julitam bi ngi ci moom te yooyu yëpp day yàq diine kon fokk bokk yi ñu bàyyi xel moomu njàngale dundalaat suñu bokkoo te wattandiku li nga xam ne mooy gàddaay sa mbokkum jullit loo xam ne ëpp na ñetti fan rawat na sa mbokkum jullit moom bu fekkee ne nga xam ne mbokk la mbokkum deret mbokkum askan borom bi ci boppam dafa jàngale wattaqullah alladi tasaaluuna bihi wal arham inna allaha kaana aleykum raqiba dafa ne ragal leen yàlla ndax ragal yàlla moom laa ngi laaj tekki na ak sinu bokk gi daf lay laaj yàlla suñu borom daf lay laaj ragal yàlla gi bu ëllëgee waaye daf lay laaj it na nga def ak say bokk rasulullah ne kon ragal leen yàlla te ragal ak bokk bu ëllëgee dañ leen koy laaj
borom bi lu mu teg inna allaha kaana aleykum raqiba mooy maa ngi ubbi sama bët teg ko ci yéen kuy rafetal ak bokk di ko jokk ak koy dog lépp gis naa ko fonk bokk ak ku ko jokk ak ku ko dundal bokk yi tax na yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam arrahimu muallaqatun bil arsh taqul man wasalani wasalahu llah wa man qataani qataahu llah ak bokk suñ borom da koo bind génne ko ci turam bi di arrahim tudde ko rahim ak bokk jële ko ci turam bu sell wi nga xam ne moo yërëmaane mi ñuy waxe rasulullahi ne ak bokk yàlla nga ko aj ca aras xool fam ko laqi aras nga xam ne gaa yi yu xamti ku di léegi duñ ci yegg mukk bëgg ak bokk ñoŋ bëgg mu wér bëgg ñu jokk ko mu defaru bañ dara yàqu ca nee na ma ngi ko aj ca mbaarum aras moom yàlla bañ ko fa ajee kat néew fa bokk noppi kenn du xam ne ma nga fa dafa ne ba noppi di woote moom ak bopp nan lan ku ma jokk yàlla jokk la ku ma dokk yàlla dokk la ak bokk yàlla fonk na ko sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañ ko ci saa su nekk waxu ne laa yadxulul jannata qaati kuy dog ak bokk du dugg aljanna ni ñu ko bàyyi xel bu baax kuy dog ak bokk du dugg aljanna moom na rasulullahi wa sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne woon na ana awalu ashaabil yamin wa awalu saabiqin moo yor caabi ya de mooy ubbi ñu dugg de moo jëkk a dugg te nee na ak bokk ku koy dog doo dugg kooku mat naa dégg bu baax ñiy tafsir xadis ñenn ñi da wax ne laa yadxulu janna qaati la wax kuy dog ak bokk du dugg aljana ñenn ñi déedéet dafa ne kuy dog aw yoon di addu kalpe di agressé dugg aljana ñu ne kon ndokk ñoo yem ndax bu fekkee ne dog aw yoon nangu alal faat bakkan moom lañ yemale ak dog bokk ba ñu bëgg a bokk tafsir mbir ma màgg na sallallahu alayhi wa sallam kooku nañ koy bàyyi xel bu baax mu wax ne ak bokk du fekk ne rek sa mbokk mi mi ngi lay jox ay teraanga nga ko jox ay teraanga muy dikk ngay dikk yi fi yemul foofu ak jokku bokk nee na mooy da ngay ne ca loola waaye bis bu ko nii que tit dog ko yow nga jokk ko bis bu dikkul nga dikk bis bu la xañee nga jox ko bis bu lànkatee bañ a dikk bëgg koo dog nga dikk yow bis boo xamee ne xañ na la bañ laa joxati nga jox ko yow ne loolu mooy defar bokk sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci bokk yi xadiis bii ndekete ñoo xam ne dañuy xuloo te bañ a juboo seen mut gu metti la gu doy waar la bu ëllëgee wala tey sax yonent bi dafa ne bisub altine bu nekk ak bisub alxemes bu ne suñ borom day ubbi bunti aljanna bisub altine bu nekk guddi altine gu nekk ak guddi ajjuma gu nekk suñ borom day ubbi bunti aljanna jaam yi dugg lu dul jaam boo xam ne danga bokkaale yàlla waaye ku defut bakkaaru bokkaale rek yow am nga chance rangal guddig ajjuma ji rangal daal di dugg guddig altine nga rang daal di dugg ba mu des jaam boo xam ne day bokkaale yàlla ne buñ koy def ba ñaar agsi malaayka yi nga xam ne ñooy jàllale nit ñi dañ leen di wax ne hee anzuru haadayni xatta yastaliha ñaar ñi dañu xuloo ñoom nañ taxawe na le nañ taxawe ji na le ku yàgg dugg ci bunt bu ñuy garde ak di fa jàllale xam nga lan mooy yéen taxaw leen nee ba ci kanam buntub àjjanaa ci raw nag buntub aljanna nit ñiy dugg xamoo foo jëm xamoo fooy mujj nga ak si yow taxawal ne yàgg sa way anzuru haadayni ñii nañ leen xaar ñu taxaw ne ba kañ xataa yastaliha ba ñu juboo rek waaw juboo
kon ndeke ñàkk juboo ci boppam day tax sax yow bunti ajjana yi ñu ubbi ajjuma di ko ubbi altine yow doo dugg yàgg sa way waaye bis bu ngeen juboo rek daal di dugg ngeen daal di juboo foofu ci buntu aljana daal dugg kon jullit day téye mbokkum jullitam nit day téye mbokkam di ko rafetal te moytu lépp loo xam ne da koy xajamal bokk yi lislaam fonk ak bokk fonk benn askan wi fonk seenu duggante seenu ànd seenu jàppoo borom bi wax ne fa aslihu bayna axawaykum damay wax ne innamal mu'minuna ixwa kooku mooy déclaration bi borom bi dafa taxaw ne jullit ñëpp ay bokk la njeex na fa aslihu bayna